tekkiwul dara. Akhenaton bu dee patriote la dëgg manifestation yi gars yi def ci Europe bi nii yi gars yi def Paris doo ko ci teg bëtam doo ko fa gis du ñëw ci manifestation. message bi dama ñëw adressé ko directement encore une fois patriote yi moytu leen Akhenaton bàyyi leen di ko déglu man seetlu naa sax ni déglu bi wàññeeku na seetlu naa patriote yu bari léegi ñi ngi yeewu jëm ci moom ba tax na léegi jóge na sax ci live bi mu doon def day def ci yeneen live patriote yi dafa wax message am kooku en fait ku ñu yónni la pour mu démoraliser troupe yi yàqkat la ci biir boo leen dégloo El Malick keroog wax na ko tuddul turam mais mu ñoom lay waxal muy Akhenaton muy ku ñuy wax Gigi ak ku ñuy wax Mollah Morgun gis na Mollah Morgun moom balaa muy def yenn vidéo yàq yi dëgg patriote yi nekk ci jiixi jaaxee jaxle ci lay ñëwee def ay vidéo yoo xam ne day gën a perturber patriote yi gis ngeen patriote boo defee vidéo dem ba waa APR di ko partager war ngaa xoolaat sa bopp war ngaa xam ne vidéo bi nga def nii arrangé wul patriote yi lu mu metti bu Ousmane Sonko nga gëm boo amee lay wax yenn yi am nga instance yoo ko mën a war a mën a waxee surtout booy tolloo ci yenn niveau yi mais ñoom ñett ñooñu en fait dañ leen a yónni liggéeyuñu pour lu jëmale projet bi kanam lu leer laa leen wax gis naa Mollah Morgun de vidéo amul lu mu yàkkul Habib Sy ci ay fenni kese li mu wax yépp ay fenni kese jëm ci Habib Sy mu ni comme si Ousmane Sonko yónniw ko bi Abdoulaye di def nii bi muy def nii amul dara lu muy wax lu teg ci table te am na patriote yoo xam ne en fait mais dañ man dama yaakaar sax ay faux profil waa APR la ñoo koy encourager naan wax nga dëgg di naa di wax yoo xamante ni parce que mun ma gëm ni patriote bu gëm Pastef toll ci yenn niveau yi gëm Ousmane Sonko di nga mën a dégg yenn wax yi di ko encourager amul benn patriote instant bii nii lañ war a soxla booloo mais ñoom moment bi patriote yi nekk ci ay difficulté jàpp ni assumé nañ leen ci nga leen di déggee ñu def yenn déclaration yenn sortie ba waa APR yi ñooy jël vidéo yooyu di ko partager donc ñooñu maam ni ñu war a combattre ni nguuru Macky Sall noonu lañ leen war a xeexe muy Akhenaton muy Gigi muy Mollah Morgun te patriote yi leen di dugal seen live yi war nañ commencer ñoom tam di leen boole ci xeex bi nii parce que aussi mun ñu nekk ci combat bu toll nii ay ñu tekkiwul dara. Akhenaton bu dee patriote la dëgg manifestation yi gars yi def ci Europe bi nii yi gars yi def Paris doo ko ci teg bëtam doo ko fa gis du ñëw ci manifestation yi patriote def ñëw fa teg tànkam le 12 ñi ngi def manifestation à Paris doo leen ko fa gis parce que dafa am mission maanaam mission bi mu nekk moom ak ñun bi ñu nee du benn. donc moo tax patriote yi ubbi leen seen xel yi xam ni ñooñu dañoo jug pour yàq munoo ni patriote nga Ousmane Sonko ngay jàppale saa boo xëyee yaa ngi ci deru Guy Marius Sagna yaa ngi ci deru El Malick yaa ngi saaga Bassirou Diomaye Faye di ko yàq lu ne te Bassirou Diomaye Faye nit ñi xam relation ak Ousmane Sonko xam fan la toll ak Ousmane Sonko ba mu war a ko mu dugg ci kaso bi nii liggéeyam yàqu lu ne mu yàq ko Bassirou Diomaye Faye bàyyiwul sax ay jabaru Ousmane Sonko kooku noonu mooy tudda di leen wax dara wareen dafa bëgg Ousmane Sonko ngeen koy gëm mooy Akhenaton ak nii donc il faut ngeen def attention ci ñoom xam bu baax a baax fa ñuy waxee ngeen taw ñu gën a mobiliser instant bi ni lañ soxla booloo ñoom nag dañu mission lañ nekk pour tas booloo bi ñu nekk nii ñun topp ñu leen ñoom Ousmane Sonko la ñuy déglu mais en fait ay yàqkat lañu ci biir te am na ay patriotes yu comprendre yoo xam te ni ba léegi nii dañuy déglu ñooñu man xawma patriotes yooyu noonu narka la ñuy def ba ñu comprendre ni ñii mission bi ñu nekk ak ñun bi ñu nekk bokkul